Sénégalais yop di len ziar lu bare di len ñaanal jamm ju bare bon comme toujours rek am ay xarit ay andando parfois aussi ngeen waxtane ben affaire ah réseau bi moy déconné excusez-moi waaw ben affaire ngeen waxtane après nga gis ay fay gis ay affaire yo xamné dang ko wara mëna waxtané pour gaay aussi mëna gis am appel ci combat bu am tay ci digënté Modou Lo ak ki di Ama Baldé man nak sumay até fi duma até parce que man Modou la faral non damay até parce que damay jëm ci technique yi nga xamné tay moy ci affaireu combattant man comme nima ko défé ci équipe nationale football bi ak tout temps sumay wax ci ben affaire day fekk mo am luma ci xam fréquenté ko wala mo am sport bo xamné def nako bu aw ak mom rapport buma ñëwé ci trois facettes yo xamanteni tay ji dañ ko wara xol ci mbeur né mbeur bi amna opportunité gagner combat day fekk mu dajalé ñett yi alors ñett yi dafa am ci mbeur bo xamné mom mo ci am avantage ci digënté Ama Baldé ak Modou Lo muy Modou Lo mo fa am avantage té ñett la ci mbeur pour mu am faveur né mom moy favori bi so dégué ñu né parce que ki moy favori parce que mo am plus de faveur Modou Lo mo plaît plus de faveur déjà dañ né ñan ak ñen ñoy tassé dañuy xol catégorie bi ñu né ñaari poids lourd ñoy tassé parce que Modou Lo ak Ama Baldé bu ñuy ëppanté bari wul donc suñu jëmé ci côté âge tamit comme niko Modou di waxé maguma Ama donc kon ci même morphine de d'âge lañuy béré alors légui tay buñ né mbeur bi gënd am faveur Modou Lo parce que ñetti la bolé rapidité fékété né poids lourd bu am déplacement bu facile la avantage la ci mom sa yu amé contact mën am flexibilité gënd wala sa yu gissé ben opportunité gaw percent daw exploiter ko benen bi deuxièmement ñu jëm ci combat ban combat la moy combat de d'échange de coups bu ñu jëmé ci échanger ay coups ci bir échange de coups yoyu Modou Lo sax waxna ben wax né ki su xefé dama koy door mu daanu effectivement Modou Lo mo upp chance té mo upp technique ci door que ki di Ama Baldé parce que so xolé combat Modou Lo yépp gis ngeen ay fayam lim ci jël ay coups bariwul bombardier rek mo ci jotta am chance lire Modou Lo door ko ben coup bo xamné ñepp gis nañ coup bi porté na alors bu ngeen ko xolé ci masse ak taille bu muy béré muy tayam day mëna xex ak mom bu baax parce que lolu bo arrivé won ci digënté mako am sen doorante nak am sen door yo xamanté ni vraiment ku ne gis na ni li ay coup de réflexe da ngay door sigi xol coup di ñew nga fenté ko doora du ngeen démé ci combat wu dir xol bu baax ni Modou Lo day xol coup bu ñew alors suñu jëbé ci mune mën na door Ama mu kawo parce que dafa am ben affaire bo xamanté ni xeyna mom la lire ci Ama ta man gis na ko ci Ama ta mbeur bu fekkante ne dang koy yor dang koy wara xol ci ay fayam ngay wax ak mom Ama Baldé ci arène Sénégal bi mo ci gëna nul ni muy attaquer pardon nak ci waxine bi man Ama xasumako damay wax rek techniquement ci bir béré parce que déjà man tay su yalla defone aduna delu zéro bo don duggu keur ñom Ama di fa gënné mbeur ben mbeur mo fa amone muy paté Baldé ta xam nañ bu baax wa pikine xam nañ bu baax limay wax paté mo paté kuy bëri ci ñom Ama mo la dakk bëré parce que man paté nek nak mo benn dëkk bu ñuy wax Koutal fofu la yam donc Modou Lo bu ñu jëmé ci walu door Ama ak ni mi attaquer baxul Modou Lo da koy door ku te ko dooré ku bu féké né da fay yéx di am réflexe parce que peut-être mëna doon ku kaawu debu limay gis ci kuy Modou Lo di créer wër ndomba mëna ci am eh Bamba Diop ma ngi lay nuyu nuyu ma wa Angleterre ya nga deg bu ko am échanger bu Ama jele ko mo xam day daan wala mu def kawo debu Modou Lo meun nako jël wër ko ndombo lolou meun nako wax ci chute bo xamne meun na ci am ni meun nako wër ndombo parce que bu jowle ko am da koy wër ndombo benen bi moy troisièmement suñu jëme ci walu beure techniquement amul ben mbeur bo xamne tay ji ci arène bi ëpp nga technique ki di Modou Lo ci beure
amul dañuy gis né toujours ball gay dakoy daat parce que tamit lolu ci entraîneur Modou Lo yi la que ça soit très clair waxna len ko fi néna len bëss bu Modou Lo jëlaté ama Balde man suñ ma wowe ba bok ci staff Modou Lo asafula bu Modou Lo jëlaté ball gay buñ ma wowe ma dugg ci staff Modou Lo ball gay du daan Modou Lo du ko daanati parce que problème bi du problème daf ko ragal du problème daf ko dak beure mais problème de taille la ta taille bo gis rek da am nu no wara beure ak mom lol nak Modou xamago ko parce que peut-être ay coachum tamit xamuñu ko mais tay suñu jëme ci walu technique beure digënté Modou Lo ak Ama Balde ki nga xamanteni tay ji moy Modou Lo mo upp avantage parce que Modou Lo kep ku mu daan ci arène bi technique la la dané ba mu dess gri Bordeaux technique la la dané ba mu dess gri Bordeaux ñu ngi lam lamé digënté mom ak ki di Bayma Ndion batay nangul victoire mën nañ ko teggat Modou tamit mën nako joxat devant sam Modou Lo nak na éviter sax di déllu wat ci ay bombardier yoyu xam di tournoi fof na wacc jël ci souf woné ba pap ak ay moromam donc suñu jëmé ci Modou Lo ak Ama Balde ci walu technique Modou bo pour technique fouf lolou moy mbeur bi am faveur ci bir combat bi nga xamantene ni digënté Ama Balde ak Modou Lo mo upp témer yon ay faveur donc mom moy favori bi mais Ama dafa am toujours noy béré te chaque jour dañ koy xol te lolou ngay béré bëss bo tassé ku mëna door ku gaaw ak ku mëna béré doko daan ta ma ngi dégg que Modou Lo day jël parfum bu béré def ko ci ngembam pour bëss bu yalla défé ngir béré ba def ndengéñ même bopam dana ci def parfum bu fort bu yalla défé ngir béré ba ndengéñ am comme né nañ da nga am asthme parfum bobu dana la sonal trop parce que bu la téy ci prise bu yagg di nga am problème de souffle lolou nak xamo noko mëna préparer mais li mëna wax moy yow pour nga daan Modou Lo lolou dama koy wax sénégal yépp dégg ko il faut nga téy ngembam bamu dëgeur bamu woor na ni ñaari loxo nga ko téy ya ko upp li nga taf ko ko boko ko tafé bu féké né Modou amul ben réflexe yëngatu bu boba yow boko tax tax yow rek yaay mëna daadi Modou Lo taxabal ci arène bi yow rek yaay mën lolu parce que si walu yaatu machallah ama bo dé Modou Lo ci ngëm ba mën ko xëc ba taf ko sa dëñ té do mëna jël ben coup comme li nga amon ci guuy gi sa tay la yow rek yaay mëna daani Modou Lo ci li di taxabal mais si sen bëre bi yeen ñaar ñetti la gis ne mo na andi ci combat bi kenn daanu benn bi ñu koy wax buddi bokku lak yenu be kay bay gaay nañ leen firil lan moy buddi nit buñ koy buddi ci ay lanam jeen ceeram lañuy tey benen bi ci top moy wing bokku lak weyele de bokku lak riñaan benn bi weng la benn bi buddi la bi ci top di wër ndombo ñett yoy dal gis na ne mom ah mën na andi jël ci combat bi de wa ñu ngi ñaanal mbeuri nak ñu wër suñuy champion lañ ndam li demul fête sénégal lay dess supporters yi dañ leen di dello wat jukkal parce que yeen da ngeen na sonu ci mbeuri ba da ngeen di def les fois lo xamne da ngeen koy def parce que ci xol ngeen koy defé mais gis nañu ay nit yu bax ngeen parce que bu ngeen jëlé sen alal pass dem séti nit yeen ngoy jappalé kon donc jappalé bobu leen ko mësa wacc mbeur bi yeen la yaakar bu ngeen ko yakalé dootul mëna bëret kenen té loolu warul la yow supporter yow fuñ la fekk da nga wara nek kuy défar ngeen di sétan ndax loolu moy tax lamb ji suñu ciosan mëna yegg fune
wa CNG gën wañi li ngeen di dag mbeur parce que mbeuri tamit sen préparation des fois day yag ba luñu amul ci xal day dem buñ ci bolé gën di leen dag tamit aussi duñ am dara mais amna lumay jox ci ben message mbeuri xamuñu ko promoteur yi xamuñu ko amul combat bo xamné bu ngeen ko teggé bu ngeen dem da ngeen koy tegg Sénégal dañ lay leen c'est pas possible pourtant possible na teug leen combat gri Bordeaux ama sen amna ben affaire bu ñuul fofu dama leen koy ñamal rek teug leen ko jël leen ko combat bu maga mangéri amat teug leen ko amna lo xamanteni ni duñ ci yegg mais teug leen digënté ki ni gri Bordeaux ak ama sen teggat leen ko combat gri Bordeaux ama sen tegat len ko suma djumul di ngeen gis combat bu grawa da ngeen def gay merci beaucoup.